xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xabaar la ca gën a fees nag dañu daal di dem ci li nga xam ne nag moom moo di foofii ca Bakel ki nga xam ne nag moom moo di ministre de l'intérieur di Jean Baptiste Tine ni ki démb daal di nay dem foofee nga xam ne nag moom moo di ca département bu Bakel la ko waral nag du leen dul inondation yi nga xam ne nag moo fa daal di am waral nag moom ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine daal di fay dem ngir wane li nga xam ne nag moom moo di ab njàppalam ca askan wa nga xam ne nag ñoo fay daal di yewoo ngir wane li nga xam ne nag moom moo di ak ndimbaleem ak jàppaleem waaye itam àndi ceeg ki nga xam ne nag moom moo di Maymouna Dieye di ministre de la femme et des solidarités des familles moom nag daal di nay ànd ak ki nga xam ne nag moom moo di Jean Baptiste Tine dem foofee nga xam ne moom moo di ca département bu Bakel la ko waral nag du leen lu dul inondation ba nga xam ne nag moo fa daal di am taw ba nga xam ne nag moo daal di indi jafe-jafe yooyu nga xam ne nag jamono ji askan wa ña ngay daal di dund lu metti nag waral moom ki nga xam ne nag moom moo di ministre de l'intérieur dem fa wane li nga xam ne nag moom moo di solidarité ak askan wa nga xam ne nag ñooy daal di yeewoo foofii ca Bakel.